dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di aimé vidéo yi di ko partagé ak ñeneen bu lañ fàttee bës ko notification bi jaa ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di ndokkalaat beneen yoon seen YouTube bi di MSTK TV tey ñu ñëw ci benn sujet bu am solo muy kii di député Abdou Mbow muy président Benno Bokk Yaakaar moo jiite li nga xam ne mooy groupe parlementaire boobu ci Assemblée nationale. kii di Abdou Mbow nag waxoon ci lënd bi di passé wax joo xam si Sénégal yi bëri dañoo jàpp ne da koo wax waaye ñemewu ko waaye du ko dëggal ci li nga xamante ni si nii mooy ci mardi bi mooy dafa déposé li ñuy wax motion de censure pour daane gouvernement bu président Ousmane Sonko. mu nekk nag loo xam ne si Sénégal yu bëree bëri rafetlu wuñ ko dañ koo ñaawlu dañoo wax ne toll nañ ci yeneen jamono lu dul ne dañuy daane gouvernement bi. ginnaaw bi nga xam ne kii di président son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa dugal fële ca assemblée nationale ngir bëggoon ñu voté lan lañu woote ñu mën a tas ñaari institution yu rëy yi ci réewum Sénégal te ñu jàpp ne nekkul institution yu amal njëriñ réewum Sénégal di ko coûté lu mat 15 milliards wala 16 milliards ci ni ñu ko waxee. kii di président de la république son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci biir campagne bi daf ko defoon promesse électorale wax ne saa yu gagné réewum Sénégal day tas ñaari institution yooyu. député yi nga xam ñooy député Benno Bokk Yaakaar nag daal di koy gàntal 83 député daal di bañ la loolu ginnaaw ba loolu jàllee ñu jàpp ne foofu la ñu yem ñu ne dañoo bëgg a daane gouvernement bu président Ousmane Sonko. mbokk yi li lépp nag man damaa jàpp ne bokk na ci erreur boo xam ne si président daal di def na ko son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy bàyyi kàngam yi nekk ci biir APR nga xam ne ay milliardaires lañ ay rapport yu bëree bëri tax duut leen baaraam fi ci réewum Sénégal rawatina ëttu attekaay bii ñuy woowee Cour des comptes nekkul ëttu bi àtte sax waaye ay magistrat ñoo fa nekk ñu duut baaraam ñu bëree bëri ci régime président Macky Sall wax ne dañoo luubal alal réew mi ñu dajale rapport yooyu yëpp teg ko ci ki nga xam ne si mooy loxo ministère de la justice te boobu ba léegi dégguñ ci benn enquête dégguñ ci benn yëngu-yëngu. li wér te wóor mooy Sénégal yëpp liñ gëm mooy balaa waroon a yóbbu dara ci assemblée nationale waroon naa fekk jamono ji ñu wax ne dañoo yóbbu alalu réew mi ñu commencé dem ñu gëstu ndax leen tuumaal ñoo ko def defuñu ko. waaye nag ku nekk gis na ne seen discours yi ñu gis fan yi dafa mel ne li war a fi di faral di wax ne kat dañoo teg aw der loolu lool mooy dañoo commencé sensé seen i discours commencé menacé waate di commencé wax lu jëm ci wàllu président Ousmane Sonko ak kii di président de la république son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye di leen wax ay kàddu yu doy waar. mbokk yi réewum Sénégal réew la moo xamante ni si nii politiciens dañoo jàpp na ñoo ko moom waaye son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo jël ay responsabilité am parce que lii buñ ko defee kat dafa nekk loo xam ne si mën naa bañ a jàll waaye day nekk loo xamante ni si nii kat day tax sénégalais yi wax ne kii doole jiñ ko jox dafa mel ne jëfandikoo ko. mbokk yi bu leen fàtte ne son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na sañ-sañu tas assemblée nationale parce que li ko tee mat ñaari at daanaka benn semaine rek la. kon nag li ñu xàcc mooy mu tas assemblée bi comme que da koy gàllankoor ci li nga xam ne si mooy ay liggéeyam. ku nekk xam nañ son excellence ma nga dem ci réewum Chine di fa def visite bu am solo waaye kenn talu ko di teewul politique yu bëri yi nga xam ne moo ne ci biir réewum Sénégal ñu ngi xool nag président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu jugee ci réewum Chine ndax dana jël ay responsabilité am wala day toog di seetaan lii rek mbokk ñu ngi leen jox dig beneen ñoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf.